ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon liggéey bu sox saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogoy Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal tomb.com tey la àllarba ñaar fukk ak juróom-ñaari fani gàmmu atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook àllarba ñetti fani nowàmbar atum ñaari junne ak ñaar fukk ak benn noo ngi ci ñaar fukk ak benn fan ci loolu li xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xatamu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Amsatu Faal. li gën a fees ci xibaar yi tukki bu jaarul yoon ak fanweer ak ñetti saa Sénégal yu jëloon gaal ngir dem Espagne réer nañu mër ci géej gi alxames lañu bawa woon ca gëblëk wilaya bu Daxlet Nouadhibou ca Mauritanie. fan yi yëpp am na xibaar buy wër ci mbaali jokkoo yi di xamle ni dafa am suukar su am tooke suñu dugal ci biir réew mi ndax wareef na ko gëm di laaj bees samp waaye bu nu sukkandikoo ci njiital yaxantuk biir réew mi xibaar boobu dara wéru ci dinu teewlu ay kàddoom ci biir xibaar yi. Ahmad Gundung Mamadou Diop bu jàngu nepp Cheikh Anta Diop te doon njiital institut Jules Curie bi saytu tawati ngal ba nekk ca raglub la daan teg bokk na ci ñeent ñi jël raaya bi ñeeloon wooteeb banque islamique bu développement ak banqaasub àdduna si yor wàllu mbëcc jëm ci muccal jigéen ñi ci ngal bokk yi lii mooy taxañu xibaar yi bés ko teqarñee ba noppi Serigne Makhtar Ndaw dina fi teew ngir firi fecc xibaar yi tàggat yaram yi nu jeexale ko pàcc bii dina xelli bu ngeen taaxeerloo nu firi feccee leen ko Xaadim Bamba daaruma fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf bokk yi ci safoo gi ngeen safoo seen xatu yéenekaay wi di saabal tomb.com xatu yéenekaay wi njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof ci réewum Sénégal. di nuyu bu baax soxna Nogoy Dieng mi fare ci lotaabe gi di fàttali bokk yi mën ngeen a teewlu xibaar yi fële ca rajo Jàmm FM ca noto guy jama téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak ca rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent dal leen jàmm ci xibaar yi nu door ko ak lu soxal xibaar yi mbootaay gi di wax di wundu wolof ak xamle rawatina bànqaas bi saytu aju ci njàng mi. di war a siiwal njuréef yi tukkee ci njàng mi ñu dooroon ca weer weenu génn bu dee nag lu soxal kippaango jàng wolof ñett moom tey jii la ñuy siiwal seeni njuréef yi tukkee ci nattu yi bu dee lu aju ci jàngu bu Dakar ak Ndar ñoom it suba ci alxames ji dinañu siiwal seeni njuréef yi tukkee ci nattu yi ak kàtte gi mboolem jàngu yi ci des ñoom ñoo ngi wéyal seenum njàng. dinañu ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci liy tukkee ci njuréef yooyu. saabal tomb.com yéenekaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. nu wéyal xibaar yi ak ni nu ko waxe woon ci bopp bi wax la lu soxal mbëkk mi ak fanweer ak ñetti saa Sénégal yu duggoon gaal doon dem Espagne ñoo réer mër ci ndox mi. Basiru lay alxames jee jàll ci ñu soboon mbëkk mi bawoo Gablek wilaaya bu Daxlet Nouadhibou ca Mauritanie jëm Espagne ñeent fukki tukkikat a newoon ci biir gaal ga fanweer ak ñetti ñoom ay saa Sénégal lañu bi ñu fa jógee ba léegi kenn xamul ci ñoom dara kenn mënulaa wax ndax ñoo ngi dund am déet rax ci dolli benn balwaay bee ngi nuy xamal ni ci ndorteelu atum 2021 gis nañu fukki gaal yu réer yu bàyyi ko woon Nouadhibou ci tefes yi ca fukk ak juróomi fani janvier génn gaal gu yeboon juróom fukki tukkikat réer na ci géej gi ca Maroc ba léegi gaal gi yeboon juróom fukk ak ñaari nit fukk ak ñaar ya di ay jigéen ak benn xale jóge woon ca Gilim ca fukk ak juróom ñaari fan ci weeru octobre wi wees kenn xamul ci ñoom dara balwaay bee ngi nuy xamal ne saa Sénégal bi di wuyoo ci turu Boubacar Sonko toll ci fukk ak juróom ñaari at ci ay bis beewees lanu ko rey ci àllu Nadoor ci dàqanteem ak alkaati yi Maroc yi mu bokkoon ci ñi jaar ci mbëkk mi bàyyi ko Sénégal aw Maroc ngir yegg Espagne seen bëpp tukkeem ba ndax saay ba faaw mu nekkoon seen naataango Basiru lay ngir saabal
jërëjëf Serigne Bassirou lay nu wax ci politique ak jongante gox-goxaan yi nu dëgmal gox bu Ndakaaru Barthélémy Dias la ñu mujj tànn ngir mu jiite limkak lëkkatoog Yewwi Askan Wi nu teewlu ci soxna Xadi Wañaan ci leeral. ci Ndakaaru togg bi ñeel taxawu Sénégal lépp lëndëmoon ba ci ngoon gi Xalifa Sall waxagul woon kan la tànn diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini kilifay lëkkatoo gi mujj nañoo joxe xibaar bi jëm ci ki ñu jiital ci Ndakaaru léegi nag ginnaaw yi di sooy yàgg Barthélémy Dias lañu mujjee jiital ngir mu xëccoo gox bu Ndakaaru lëkkatoo taxawu Ndakaaru kon Barthélémy Dias farab Mermoz Sacré-Cœur bi lañu mujjee gaaral ngir lëkkatoog Yewwi Askan Wi jiital ko ci bopp limkak gox bu Ndakaaru mu nekkoon sa naataango Xadi Wañaan ngir saabal. soxna Xadi Wañaan jaajëf nu desandi ci lu soxal mbir moomu muy jongante gox-goxaan yu atum 2022 ca Tiwaawoon moom jàmbur bi fare ci nguur gi di Yaaya Jàllo xamle na ni du jàppale Mamadou Diagne Sy Mbengue mi la waxub nguur gi soxna Fagey Sarr moo ni jàngali kàddoom. ci lu matul ñeenti weer ngir jongante gox-goxaan yi yegsi noo ngi way di abi betteel ci doxalin way politique yi moo xam muy ñi fare ci nguur gi wala ci kujje gi ci ñi fare nguur gi ñenn ñaa ngi jéema nangu dogal yi njiitu Benno Bokk Yaakaar jël ngir jariñal lëkkatoo gi waaye ñenn ñi ñoom ñoo ngi bañ ca Tiwaawoon ki fa ne ni njiital gox ba Mouhamed Diagne Sy Mbengue la waa nguur gi tànn ngir mu jiite gox ba waaye daa mel ni tànn googu neexul jàmbur bopp PS bi te mu bokk ci lëkkatoogu nguur gi Yaya Diallo wan na ginnaaw ki nekk fii mu ne nii farab Tiwaawoon ngir dem jàppale ji beneen la wax jël na dogalub jàppale Malick Ndiaye Ngalgo mi doonub la wax te bokk ci Benno Bokk Yaakaar mooy li jàmbur bi xamle. soxna Fagey Sarr di ko jaajëfal bu baax nu wéyal xibaar yi wax ci leneen xam ngeen ni fan yi yëpp am na xibaar bu wérul buy wër ci mbaali jokkoo yi muy sukkar suñu wax ni daa am tooke ñu dugal ko ci réewum Sénégal ndax lees war a gëm la suukar su am tooke ñu dugal ko ci réew mi ay fan xibaar bu wérul boobu di wër ci WhatsApp bi ak yeneen jëfekaay yi waaye Omar Diallo di njiital yaxantuk biir réew mi indi na ci ay leeral xamle na ni dara wéru ci nu teewlu ay kàddoom ci biir xibaar yi. mooy andi leeral ci li nga xamante ni moom la ñuy wax fan yi mu jëm ci suukar boo xamante ni dañ ko posone ñu wax ni dañ ko mel ni daf ko dugg ci biir marché bi sénégalais bi te mu toll ci juróom fukki tonnes may wax ni que loolu xibaar boobu wérul amul te mënta nekk ndaxte ñun Sénégal li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo te mu dañ koy lekk bépp produit balaa muy dugg Sénégal dañ koy analyser yóbbu ko laboratoire xool ndax marchandise bi mën nañ ko lekk ndax marchandise bi baax na wala ndax marchandise bi apte na à la consommation humaine loolu moom la ñuy wax procédure de contrôle de la qualité bi nga xam ne ni moom la ñuy def ci bépp marchandise boo xam ne ni dañu koy lekk. alors Sénégal ñi fiy dugal suukar ñun xam nañu leen matuñu lu bari identifier nañ leen te xam nañu ni que gannaaw commerçant yi am na ay industriels yoo xam ne ni dañu koy importer pour utiliser ko ci seeni usine donc suukar bi képp kuy dugal sax benn sac xam nañu kan la xam nañu fan la jëm ak xam nañu fan lañ koy jaayee alors may wax ni que loolu information bi wérul amul te mënta nekk fii ci Sénégal voilà nit ñi nag des fois dañuy jël di def di circuler comme ça di ko passante ci seen réseaux sociaux yi mais may dalal xelu nit ñi ni que loolu amul fii ci Sénégal te concerné wuñu te bépp produit boo xam ne dafay dugg fii ci Sénégal te ñu koy lekk duñu koy contrôler def ci un contrôle de la qualité ba laboratoire bi wax ñu fan la toll ñu soo ko mën a xam naka lañ koy dugalee ci biir réew mi donc information bi du information bu wër jërëjëf. mi ngoog mu nekkoon ay leeral yu tukkee ci Omar Diallo di njiital yaxantuk biir réew mi nu jeexal lu soxal xaajub xibaar yi ak wooteb banque islamique bu développement ak banqaasu àdduna sépp si yor wàllu mbëcc jëm ci rëccal bakkani jigéen ñi amee jàngoroy ngal ji
joxe nañu ñeent ñi jël raaya wi ci ñaareelu ndajem njiiti àdduna sépp tey xeex tawatingal ci atum 2021 ñu ko doon amle nag fële ca Boston ca Amérique ci 20 ak 20 benn fani octobre nu teewlu ci Serigne Asbil Kane dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. Amada Gundung Mamadou Diop bu jàngu neeb Cheikh Anta Diop nekk itam njiital institut Julio Curie bi saytu tawati ngal ca raglub Aristide la daan teg bokk na ci ñeent ñi jël raaya bi xeltukat bi taxawal naw sémbo jaare ko ci kuréel gi xeex ngal ci Sénégal LISCA ngir yokk doole jigéen ñi rawle ci wàllu ngal gi jàpp wenn ak butitu njurukaay ngir téeméer junniy jigéen ci Sénégal. njiital ICAD Amada Gundung Amadou Ali Mbaye mi ngi ndokkale boppam ci ràññeeku bopp raayab Malamiso bu jàngu neeb sa Afrique bi Amada Gundung Mamadou Diop nekk na kenn ci ñi gën a màgg ci maxarañ yi ci wàllu gi ICAD day wéy di gën a ràññeeku ci anam gu rafet ci àdduna sépp mu nekkoon seen naataango Asbil Kane ngir saabal. mi ngoog Serigne Asbil Kane di ko jaajëfal bu baax kàddoom yooyu ma bural xaajub xibaar yi bu ngeen taaxirloo nes tut ni ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi gannaaw bàkke ñaareelu xaajub xibaar yi ñaari ponk lay doon bi ci njëkk soxal mbirum tàggat yaram nu ci ànd ak Serigne Makhtar Ndaw sëñ Makhtar gannaaw bi ñu la nuyoo di la dalal bu baax ci xibaar yi an lan moo gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Amsatu Faal ginnaaw bu ñu la fayam nuyoo di la jaajëfal ci ndalal gi noo ngi nuyu ñi ñuy topp ci saabal tomb kom di leen jaajëfal itam ci safoo gi xibaaru tàggat yaram yi kon bokk na ci li ci gën a fës tey wàccaay li nga xamante ne moom mooy CAN bi war a am atum 2022 Aliou Cissé nag fas na yéene fësal li nga xamante ne moom mooy lim ko gaynde ca war a dem ci àjjuma ji ñu jëm Edouard Mendy ngay wéy di defi jaloore ca Angleterre ak ca Europe gépp ndax moom mooy watukat bi gën a xarañ ci mbooru jongantey waa day Europe yi faxas ci lu toll ci 12 bal yoo xamante ne bu ci ne mënoon naa doon ab poñ ci 17 jongante lootukatu saa Sénégal bi nag ci 17 jongante yooyu nga xamante ne def na ko ñeenti poñ rek lañ ko ca dugal loolu nag doon ay jaloore yu ama am solo waa góorewaay Barouk Saint-Étienne gi ca France torlu na ak lëkkatoo ak Barouk Espoir bu Géejawaay ngir yaatal seeni naal ñoom ñaari bal yi laata lëkkatoo googu nag ci diggante ñaari bar yi Espoir yóbbu woon na ci saawiye wi weesu wattukatam bii di Boubacar Fall bokkoon ci ña doon jongante ci coupé ci te yéesle 20 at ngir ak pasuk 2 at ci xaarandi ñu fësal lëkkatoo gi ci fukk ak ñaari fani nowàmbar Barouk Stéphane gi di Saint-Étienne jotoon na am ak lëkkatoo di rup at yu bari ak li nga xamante ne moom mooy AC Yego laata ñuy ami jafe-jafe Antonio Conte tabb nañu ko ngir mu nekk tàggatkatu Tottenham bi ginnaaw bi nga xamante ne dàq nañ seen tàggatkat ba woon Ligue Pro la ñuy waxtaanee tànnuk bari yi war a daje ci jongante yi dees na ko amal ci àllarba ji jongante waa de Europe yi nag yu mag yi moom démb lañ ko doon amal li nga xamante ni moom mooy ñeenteelu bëccëg bi waaye dinañ ko sax yekkali tey ci ngoon Cristiano Ronaldo moom démb ramooti na ki nga xamante ni moom mooy baram gi di Manchester United démb te seen jongante ba digganteem ak Atlanta Bergame Ronaldo mooy wërekatu Manchester bu dugal ci ñeenti jongante yu tegaloo ginnaaw Ruud van Nistelrooy ci atum 2003 caabalug RMC fësal na ni Lionel Messi du bokk ci wërek Paris gi ak Leipzig ngir ay gaañu yoo xamante ni amee na ko jongantey waade yu Europe yi ñeel ñi nga xamante ni mooy ñu ndaw ñi Samba Diallo nekk fee ca Dinamo Kiev dugal na démb 2 poñ ci seen jongante gi ak Barcelone démb ba tax na sax moo mujjee maanaam moom Dinamo ñoo mujjee daan ki nga xamante ni moom mooy Barcelone Samba Diallo nag am na léegi moom ci lu toll ci 4 poñ waa góorewaay Coupe tefes gi gaynde yi door nañu jongante Coupe tefes gi ca Dubaï ba duma Portugal ci 7-4 ngir seen jongante bu njëkk gaynde yi nag ñoom ñoo jiitu sax ci kippaango abi dinañu tase ak Espagne ci tey ji ci àllarba ji
njuree fi jongante waa day Europe yu mag yi nag ñoom nii la tëddee. Dinamo Kiev dafa lajj ci kanamu Barcelone ci biir dëkkam 1-0. Bayern Munich dafa doxantu ci kaw Benfica duma ko juróom-2. Villarreal itam dafa dumawaat Young Boys 2-0. Atlanta Bergame dafa tëwoo ak Manchester United ku ne dugal sa morom 2 poñ. Wolfsburg duma Salzburg 2-1. Séville lajj ci biir dëkkam ci kanamu Lille 2-1. Malmo itam Chelsea Dakar noggatuwaat duma ko 1-0 ca biir dëkkam. Swansea duma ki nga xamante ni moom mooy Zenit Saint-Pétersbourg 4-2. sëñ Amsatu Faal ak ñi ñu doon teewlu looloo ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram yi ñi ñaan yàlla ñu defal yendu jàmm ñu di leen dig daje ba beneen yoon dem soob na yàlla jërëjëf. jaajëf Serigne Makhtar Ndaw ci xibaar yi tàggat yaram yi cant ak ngërëm ñeel na la ay ca nu yendu jàmm Serigne Khadim Bamba Daaru nu jàll ci pàcc bi mujj ci xibaar yi. pàcc bi mujj ci xibaar yi niki nu ko baaxoo ànd ak yéen ci seen wopp wi dina xel yi nu ci ànd ak Serigne Modou Niang mu firi fecceel ñu waat yu gànjoro yi mu fi bàyyi indil nu it yeneen nu man cee xalaat kon sëñ Modou ginnaaw bi ñu la nuyoo ana loo indil gaañi tey ci seen wopp wi dina xel yi. waaleykum salaam Serigne Amsatu Faal sama jaam màggal naa la bu baax te di la fay nuyoo di la jaajëfal ci aajoor xibaar yi waaye di nuyu mbooleem waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaar saabal yi ak seen wëpp wii di na xel yi sëñ Amsatu ñëw ci waa di fi bàyyi woon muy sama li jëkk nit da koo bañ te garab da koy def sama ñaareel gàncax da koy def soo ko boolee mu jox la turu njanaaw woowu li nit bañ mooy ku ko àkk nit moom bëggul kenn àkk ko waaw nit ki diw moo def nangam nga di ko àkk si kon àkk nit bëgg ca garab day am àkk li gàncax def mooy law soo ko boolee mu jox la àkk law waaw àkk law njanaaw la loo xam ñu bari xam nañ ko ñu ñëw seen waat tey muy lan mooy rungu ak runge mooy lan ci wolof ajo boog gaañi na xeli jërë ngeen jëf. jaajëfal ko bu baax Serigne Modou Niang ci waat yu gànjaru yooyu muy indi ci biir xibaar yi jamono ju nekk mbokk yi balaa nu yëkkati jotaay bi nu jukki leen waati wolof yu gànjaru yi nga xam ne dikk na ci biir xibaar yi ngir mbokk yi teewlu mën koo xàmmee doore ko ci mbëkk mi muy toll ak immigration gëble gi capital sembu bi projet limka gi mooy toll ak liste ñëfekaay gi di toll ak application Amada Gunung bi di toll ak professeur xeltukat bi di toll ak philosophe malamiso bi mooy diplomate torlu gi mooy signé wala signature lëkkatoo gi di coalition wala coalition coupe gi mooy football kippaango gi di groupe njuréef li di résultat. saabal tomb comme daal amuñu moroom. jërë ngeen jëf kon mbokk yi di leen jukki woon ci ay xibaar yamook fi ni yëkkate jataay bi cant ak ngërëm ñeel na boolem ñi jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb Xaadim Bamba Daaru moo fare woon ci xarala gi soxna Nogay Jeng fegg woon ak Xibaari Géey ci lotaabe gi di jaajëfal bu baax barga fare woon ca mbind ma mbokk yi di fare woon ci teewlu gi cant ak ngërëm ñeel na leen mën ngeen a wéy di topp xibaar yi ci saabal ci lënd gi ak ci mboolem baali jokkoo yi bu ngeen defee ñetti wa tomb saabal tomb com di jaajëfal bu baax suy naataangoo di rajo Jàmmo FM fare fële ca noto guy jama ci yaatalu xibaar yi boo ko fa bëgg a teewlu mën ngaa def téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn fàtte wunu suy naataangoo di rajo Daaru Muxti FM fare fële ca Daaru Muxti moom it téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ngay def ngir mën faa diglu xibaar yi bokk yi cant ak ngërëm ñel na leen wéy leen di topp saabal ci xibaar yu wérte wolofee jaa ngeen jëf yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu yendoog jàmm jërë ngeen jëf.